yow booy man dama lay digal benn affaire lépp lu la dal yow yaa ko teg sa bopp xam nga lu tax boobu léegi ñu ngi lay suivre ñu ngi lay bàyyi ci biir dofuñu dina jàpp ñu gis nga kenn warul a corrompre ak somme bu munti toll même bu doon 1 milliard kenn warul a corrompre ci nga wax ci nit lu ñaaw bu la ko dara jaral parce que porteur de voix nga mais waroo far fenn waroo nangu sax ñu lay corrompre ci xaalis ngay wax ci nit lu ñaaw deuxième ñàkk fayda mooy yéen ñi koy dóor man moom yéen du ma wax ci yéen parce que li gën a bon ci àdduna mooy nit kuy wax ci Wally Seck yéen ngeen kar nit ki bëgg ko indi problème déedéet et pourtant nag am na lu gën a pur loolu mooy chaque jour nit ki ŋàññi fi diine te yéen jugu leen kaas ci kon yéen seen diine Wally Seck moo leen gën a seen diine te buñ jëlee lépp teg fee ñu indi rek dëgg waxataan dëgg Wally li muy def bokkul ci diine woy la woy bokkul ci diine mbalax bokkul ci diine ki bëgg Wally na ko bëgg rek en tant que moom en personne mais bul bëgg di jéem a plaider nit ci loo xam ne du dëgg parce que kenn ñaanu yàlla dee ñu lay tegal musique qu'on se dise la vérité kon Wally li mu nekk du dëgg kon comme nit ki li mu nekk du dëgg jarul xeex man waxuma la Wally waxuma la keneen ak keneen amul ku ma jaral xeex ci sa kaw suuf amul parce que chaque jour ñu saaga fi seeni ndey ak seeni baay te du ngeen xeex Wally Seck tax ngeen indil booy problème dama leen di avertir booy bi faraluma ko ci dara parce que moom laa njëkk a mere du ma ko faral mais nag na ngeen bàyyi xel à tout moment bés bu leen plainte mën ngeen a dugg bu fekkee justice dem na yoon yéen amu leen droit di torturer booy bi loolu laa leen di